yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. waa Diop ba léegi suñu actualité de la semaine lu waxtaan si génn bi nga xam ne ndaxte génn nag si émission bi di confidence jëmee léegi si jëkkër ji ni jëkkër ji dafa doon maltraité après loolu gis nañu Mia Guissé tamit génn di encouragé Mia di encouragé sax yeneen jigéen ñi nii seen borom kër boo leen jotee ak moom di leen ko filmer di leen ko vidéo pour mën am preuve di wane daal jigéen dafa war a am liberté am ba jàngat nga si am Diop. waaw Sénégal yëpp yaakaar naa ils sont conscients ci ñoom genre rôle bi ñu bëgg a jouer ci société bi muy fexe ba jigéen ñi du ñu amati ku leen yilif ndax da ngay xool jigéen ñi fi mu ne ku ci am chaîne TikTok soo amee 10 000 abonnés am ay followers sax jàpp nga ne léegi waratoo sëy artiste bu ci génne benn cassette wala benn clip pour yow léegi waratoo am ku la orienté waratoo am kilifa bu dee koo xam ne moo ngi joué sax nekk ci benn série génn benn yoon cassette génn benn yoon télé jàpp nga ne léegi star nga ba léegi tâche familiale sax tâche ménagère sax waratoo koo def waratoo jariñ sa jëkkër dara yooyu yëpp boo xoolee moo waral nga gis ñoo xam ne dañuy woote waaye féministe parce que loolu mooy féministe koo xam ne tey encouragé wul jigéen ñi pour sëy mais daf leen di déstabiliser seen ay sëy daf leen di jox ay conseils yoo xam ne tey jigéen bu ko déglu ndax da ngay déglu ñu naan la góor du projet comprendre nga te sëy jaamu yàlla sëy dafa sacré ndax ni ñu koy selee ni ñu boolee góor ak jigéen ñu sëy da ngay xool maanaam ay nit dajaloo jàkka kii indi ay seede nangam mu nekk lu yàlla bëgg yàlla gërëm léegi nag képp koo xam ne pare nga pour déstabiliser société bi wala fexe ba jigéen ñi nga encouragé pour duñu sëyati loolu yàlla dafay rëbb kii def loolu ñooñu ku mel ni ndaw soos nga wax ndaxte dafa am clip bu mu bëgg a génne léegi bëgg na nu médiatiser clip bi parce que léegi noonu la ñuy def loolu moo xew balaa ñoo génne benn affaire moo xam clip la wala série dinañ def avant première bi def benn genre spectacle pour nit ñi dégg leen bàyyi xel ne jour tel la kii bii génn bu ko defee ñu mën a am audience mën a am ay vues ndax fi ne jigéen ñi ak góor ñi noonu lañu utee vues nu ñu def ba am ay vues rek ba ñu am ay followers da nga koy def mais di yëngal sa sëy di génne say secret waaw bi nga dund ak sa jëkkër waaw lépp rek pour nombre de vues mais jigéen buy sëy même bu demoon ba divorce ak jëkkëram war na ko suturaal même su doon day màndi wala muy sawlal wala di puublal war na ko suturaal ba loolu nga xam ne ni moom xamal na ko jëkkëram su dee jigéen bu baax du ko weer waaw sama sëriñ bëgguma sax di ñuy indexé waaye am na si koo xam ni bu mu doon ànd ak boroom këram di way buy génne day nekk une grande dame day sol yëre yu jot day nekk une grande dame mais tey jii gis nañ ko comme si ay déchiré lay sol ay yëre yoo xam ni du yëre rafetul sax si jullit donc loolu tamit day indi comme dama lay dëgg rek li nga wax day indi ñaar mooy borom kër boo amee borom kër da ngay nekk une responsable lu bëri da nga koy jombale si bopp mais boo bëggee am liberté da ngay nekk genre jigéen boo xam ni loo jot sol loo génn dem na sax ba tey jii ñi nga xam ni noo ko doon sotal si réseaux sociaux yi naan ko sa jëkkër moo la tooñ tey jii nooy jox tey jii jëkkër ji ndam ni tey jii jëkkër ji moo amoon raison ci kawam waaw effectivement boo xoolee ñi doon wax yëpp naan jëkkëram dafa violent dafa nangam dem nañ ba xam ne jëkkëram il a raison sur elle ndax jëkkëram il est constant il est toujours lui-même ku mu doonoon la doon mais gis nga la femme nu mu métamorphose woo ci sol gu bon ci exposé yaramam ci yoo xam ne ni jigéen bu am valeur jigéen boo xam ne doomu jullit la jigéen boo xam ne yar nañ ko am na éducation daf koy moytandiku. Merci beaucoup Diop. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati